أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واستنصر برشده إلى يوم الدين يا على دار الأرقم yéen waa kër gi maa ngi leen di nuyu lu bari lool di seen jàmm ak seen jàmm yaram di leen ñaan yàlla di sàkku ci yéen ñaan seen mbokk Mor Binta bu ànd ak yéen ci Daara Arqam ci juróom-ñetteelu bind ci li nga xam ni mooy sooratul anaam suñu borom ni xat xasira bir na ni perte na la si ñëw xataloo rey nañu awlaadahum seeni doom safaan ngirug ndof bi xeer ilmin ci loolu xam jur sa doom ju jigéen rek tabaarakallaahu buñ ne sage-femme bi ne jigéen la rek nga daal di gas suul wala nga bàyyi ba mu xàmmee nga rey wala ñi nga xam ni dañuy rey seen butitu njurukaay juratuñu doom ci lu ko dul sabab bu dee nag docteur bu ragal yàlla wax na la ni njur mi mënatuloo ko loola sariya du ko ŋàññ boo ca ragalee sa bakkan waara moo ñu araamal maara saxawum dam ne wërsëgal allahu ya iftiraan ngir dóor alaalullahi ci yàlla xaddaloo réer nañu wa maakaanoo nekkuñu muhtadiina di way gindigu wala si mooy ki moom yàlla an saa sos na maanaam bind janaatin ay tool maaro saatin yuy law wa xayra maaro saatin ak yu dul law lu mel ni xaal yeeg yeneen yeeg yooyu ak yomb yi wa naxla ak tàndarma wa sara ak mbay moxtalifan yu wuute ukuloo ak lekkam wa saytoon ak saytoon mu olive warmaan ak garanaat ca mel ni ndox rek la moo ko ñaanal mutasaabihan yu nuroo wa xayra mutasaabihin ak yu nuroowul kulloo lekk leen min samari ci meññetam mo isa asmara jamono boo xamee ne meññ na waato ak xóota ngeen joxe akam moom mbay wi yow ma isaadi bisub ngóob ba asakay mbay moom fu ñu ko góobee rek day daal di taxaw wala tusrifoo te bu leen yàq bu leen jéggi day du joxe lépp dara du des ci seen njaboot innoo naka moom laa yuhibbu du bëgg almusrifiina way yàq ñi way jéggi ni dayo bur yàlla minal anaam ci juri kër yi yàlla bind na ci amoolatan yan waa kon mu di tukkal nga xam ne lu ne mën na ko yoon woo farsan ak li nga xam ni mooy mburtul gileem gu ndaw am ñu ni xar ndax jege giñ jóge suuf gi muy gàtt ku loo lekk leen mi ma rasaxum lim leen wërsëgal allahu yàlla wala tatabiti bu leen topp xutuwaat seytaani jéegoy seytaani inoo na ko làkkum ñeel ne adduwun dim noon mu biinun bu leer nañ waa rafetalu seytaane yàlla ne bu leen ko topp waa nee na samaaniyata aswaaji juróom-ñetti peer mu ne daani nee na ci gàtt is na ni ñaar góor ak jigéen ci xar wamin mars ci bëy is na ni ñaar góor ak jigéen xul waxal ne asakara ni ndax ñaari góor yee arama moom la araamal aminun seen wala ñaari jigéen ñi amastamalat wala am dafa làmboo alay ci moom arhamul unsayni mbokkuk maanaam meenum ñaari jigéen ñi nabi wooni solo leen bi ilmin ci xam-xam in kuntum dem nekk saadixiina di way dëggal bu fekkee ci wàllu ngóor gi moo tax ngeen araamal kon mboolem yi góor araam bu fekkee ci wàllu jigéen yi ngeen araamal kon mboolem yi jigéen araam wa minal ibli nekk na ci gileem isnayni ñaar ba tey wa minal baqari ci nag isnayni ñaar góor ak jigéen xul waxal ne asakare ndax ñaari góor yee ñaari góoru nag ak góoru li nga xam ni mooy gu gileem ndax moo araam moo araam amil usnayni wala ñaari jigéen yi jigéeni gileem ak jigéen amastamala am dafa làmboo alayhi arhamul unsayni mbokk ñaari jigéen yi ba tey itam bu fekkee ni ci jigéen gi la kon mboolem jigéen yi araam bu fekkee ci ngóor gi la yëpp araam am kuntum am da ngeen nekk soodaa di way seede iswaseekum ba mu leen di dénk allahu yàlla bi asaa ci lii fa man aslam kan moo gën a tooñ mi man iftara amul ko gën a mi iftara ci ki duuran àlalaay ci yàlla kasiban ay nar di araamal lu mu araamal wala nga daganal loo xam ne moom yàlla da ko araamal li yoddi la ngir mu sànq naasa nit ñi bi xayri ilmin ci lu xam
inna allaha naka bur yàlla laa yahdi du jubal alxawma nit ñi saalimi ñeewee tooñ wul waxal ni laa ajidu du ma fekk fii ma uhiya ci li ñu ma wax yu li ñu wax yu na ko illee ci man muharraman lu ñu araamal ala taayimin ci aji lelu joo xam ni yet amuhu dana ko lekk illa an yakuna loolu dafa nekk maytatan mëdd aw dàmman wala deret masfuan juy buusu aw lama xiisi wala yàpp mbaam xuux fi noori gisun lu bon la araam na aw fisqan wala caay-caay loo xam ni génn topp oxila reen def na ko li xeyrillaahi ci lu yàlla bi ci moom fa mani tura képp ku loru xayra baaxin du aji bew wala aadi nekkul aji jalgate dox doxam mooy wala génnul ci diini kooku tey loru na kon daganal nañ ko médd ak loolu bu lekkee ba regg boo dagg ca yóbbal boo xamee ni xiif du ko rey mu sànni la ca des fa inna rabbakum naka seen borom xafuur njéggalaa kon rahimun aji yaram la waala la siina nee na ci ñi nga xam ne dañoo yëxootu nag aram na araamal nanu kula si sufurin lépp luy borom wex wa minal baqari ci nag ak ci nag wal xanami ak gàtt aram na araamal nanu alayhim ci ñoom suhumahuma seenum neppon illa ma amala lu la xam yenu na ko suhuruhuma seeni ginnaaw waaw awil awaaye wala butit yi loolu la leen yàlla daganaloon ndax jéggi dayo gu ñu jéggi dayo ci wàllu toggalu yàlla araamal moo tax yàlla def leen tartar yooyu aw maxtalata wala la jaxasoo bi asmin ci yax ñi nga xam seeñu rek waaye suux araamal nañu leen ko saalik alhamdulillah saalika loolu jasey naa am fay nañ leen ko bi baqim ci seen mbewtaga seen tooñ ga way naa nun la saari xoone way dëggal lañ yàlla ba tey nag kon ba tey tartar yii nuy dund ci jamono toggoo yi ñu tere rek moo tax yàlla teg nu ko yàlla na yàlla yërëm feen kasa bokka ndem weddi nañu faxul waxal rabbukum seen borom soo rahmatin borom yërmande la waasiatin ju yaa wala yuraadu deful delloo baax suwa aw ayam mbugalam anil xawmi ci nit ñi al mujrimiin ay kàccoor lañu si yàqul xalsam naa wax la si naa soko ñi bokkaale law sha Allah bu sooban yàlla ma ashrak naa duñu bokkaale wala baaw naa du caagee nag suñuy bàyyi wala maram naa duna araam min seen ci dara saalika naka noonu kasta ba weddi woon na la si ñi xam ni jëkk nañ leen ata saaxo bu ñu mus bax sa naa sunu mbugal xool waxal al hindakum ndax nekk na fi yéen min ilmin ci benn xam-xam fa tuxrijuhum ngeen génne ko lanaa ñeel inta tab yoon déet ngeen di topp ila sana lu dul njort yéen antum déet yéen ila taxrusoon lu dul ngeen di kàcc rek xul waxal fa lillahi ñeel ya al ujjatu awlay al baalixatu da ju jot falaw shaa bu sooboon moom yàlla la adeekum mu gindi leen añ may na mboole seen xul waxal àlluma kaay leen teewal leen shuhadaakum seen way seede yi la si ñi nga xam yes adoon daañu seede ne ana laa naka yàlla arama moo xaraamal hasaali fa in sahidoon dem seede nañu fala tasat bul seede maamu ànd ak ñoom ndax dara du ci dëgg wala tatabee bul topp ahwa allasina bànneex yi ñi nga xam kasaboor mais weddi nañu bi ayatina sunu aaya wala si ak ñoom laa yow noonu duñu gëm bi laaxir ci àllaaxir woom ñoom bi rabbim seen boroom yaadiluuna ñuy jeng rek waa di ko yemale keneen bi rabbim yaadiluun pour yàlla nee na xul waxal ni waaw taalaw kaay leen at lu ma jàng ma arama la ma araamal rabbukum seen borom aleykum ci yéen àla tusiku bu leen bokkaare bi ci moom seen dara wawil waalidayni ci ñaari waajur mu dénk leen ihsaan ak rafetal wala taqtulu bu leen rey awlaadakum seeni doom min imlaaxan ci ñàkk naanu nun narsuhukum noo leen di wërsëgal way yaahum ak ñoom ñooñu ngeen di juróogul ragal ni bu ñu juddoo da ngeen di ñàkk wala taqrabu bu leen jege alfawaahisa ay ñaawteef maa saara la nga xam ni feeñ na ma batana ak la nga xam ni nëbb na waaw dafa mas a am ci jamono naka jekk ñoo xam ni boo xamee ni daal ñaa ngi ni fàng daal lu yàlla araamal araam na waaye bu ñu nëbboon ak lu yàlla araamal rek dagan na
wala taqtulu bu leen rey la nafsa bakkan lati wi nga xam ne arrama araamal na ko laahu yàlla ilaa bil haqq la ci dëgg saalikum noonu waseekum dénk na leen bi ci laalakum ndax leen taaxiloon a ngeen xel laalakum taaxiloon wala taqrabu bu leen jege maalal yatimi alali jirim illa billati loolu ci jege goo xam ne iya asan moo gën a rafet ataa yabluxa ba mu jot asuddahu ndëgër laayam ngeen jébbale ko waaw ful kay la matal leen natt gi wal misaana ak balance yi peese bil xis ci maan laal nu kallifu dunu gàll nag nafsan bakkan illaa wusahaa lu nu kartanam waaw maanaam peese bi la nga ci mënta peeg wala natt gi loolu yàlla tegula ko wi saa xultum ndem di yéen a ngi wax faadiloo maandu leen walaw kaan ndem nekk na donte nekk na saaxur benn boromu jege ñaale ci la wax ci jëm maandu leen wa bi ahdillahi ak ci kóllëre ak yàlla aw foo na ngeen koy mottali saalikum loolu waseekum dénk na leen bii ci moom laalakum ndax leet sàkkaroona ngeen waar yii mooy nekk yoo xam ni mooy ay yoo xam ni téere bu yàlla masa wàcce indiwaat na ko ci suratul Israa yi wàcce na ko ca bu ñu demee ba caay-caay doomu aadama egg ci dindi ko yàlla wàcc beneen indi ko yooyu mësul man suuf mooy umaatul kitaab yi waaw bur yàlla ne waa naa sa naka lii siraati mooy sama yoon mustaqim ay jujub xocc fattabi'uhu topp leen ko gis nga yi mu wax yépp tudd fi julli ci la commencé xul atloo ma arrama waaye mooy tax jullee baax fattabi'uhu topp leen ko la tattabi'u bu leen topp subula ñall yi mooy yoon yi nga xam ne ay ñall la ndax aw ñall de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa rëdd mu jub xocc ne haasa siraatu mustaqim daal di rëdd ay rëdd xutuutan an yamini wa simaali rëdd yu ndaw ci càmm rëdd yu ci ndaw ci ndeyjoor ni asi subula yaa ngi ñall yi benn ba ci nekk nag am na seytaane su taxaw ci bopp ba boo wàccee ngër mi rek seytaane sos daal lay fëkk te da lay réeral bari na kuy dox ci yoon ba yàgg mun yoon daa diis daal di gis rek aw ñàll mu jaar ca fekk ñàll woo moo koy réeral loola ko mooy misaal waaw waaye nag mu ni sallallahu alayhi wa sallam nee woon na sama yoon a ngi di siyaatu mustaqim muy ngir mu leer moo xam ne layluha ka naariha naaruha kay layliha guddi gi moom bëccëg bee yem bëccëg bi ak guddi gaa yem laa yasixu anha illa daalik kenn du ko wàcc jeng lu dul aj na maal ko jaar leen ci siraatu mustaqim waaw moo tax mu ne wala fattabi'u topp leen ko wala tattabi'u bu leen topp subula ñal yi fatafaraxa kon mu teqale bikum ci an sabilihi ci yoonam saalikum loolu seen waseekum moo leen dénk bi moom dénk na leen bi ci laalakum ndax lee tattaqu na ngeen ragal yàlla su ma atay naa topp ni jox Muusa alkitaaba téere ba tamaman muy lu mat ala la si tamaman cig matal mboole mi xéewal alal la si ahsana ci ki nga xam ne rafetal na wa tafsiran aku teqaleele kulli seen ñeel mépp mbir wa uddan aku njub wa rahmatu ak yërmande laalow ndax ñee ñoom bi liqaahi rabbihim ci dajeeg li nga xam ne mooy seen borom bi liqaahi rabbihim ci dajeeg seen borom bi liqaahi rabbihim dajeeg seen borom yu'minuuna ñu gëm laallahum bi liqaahi rabbihim yu'minuun laallahum bi liqaahi rabbihim laallahum ndax lee ñoom bi liqaahi rabbihim dajeeg seen borom yu'minuuna ñu gëm waaw laallahum ndax lee ñoom bi liqaahi rabbihim dajeeg seen borom nee na yu'minuuna ñu gëm waa sa lii kitaabun téere wa ansarnaa wàcce nañ ko mubaarakun nee na muy lu ñu barkeel alquran gi nekk mubaarakun lu ñu barkeel mubaarakun barkeel googu ñu jàng alquran
mu nekk loo xam ne ngi falate ci jaww ji moo tax àdduna des fi bu ñu ko jàngatu rek àdduna yàqul moo tax sëriñ Cheikh rahmatullahi alayhi wa radiya daana wax ni alquran buñ ko ñàkkoon di jullit rek ay per ñëpp ay per fattabihu topp leen ko wattaqoo da ngeen ragal laalakum ndax leen turaamoon ñu yërëm leen waaw an taqoolu wàcc na alquran ngeen bañ a wax ni innama unsil naka wàcceef na alkitaabu téere bi ala taifatani ci ñaari kuréel muy yahoot ak nasaraan min qablina ci suñu jëkk waaye naka luy mbir ku naa nekk na an dirasatihim ci seenu njàng la xaafi leen di way sàggan moo tax yàlla jox leen ko ngeen bañ a amula aw taqula wala ngeen di wax law ana doonte nun unsila wàcceef na alay naa ci nu alkitaabu téere la ku naa kon nu nekk ahde gën a jub minum ci ñoom ndax suñu xel yu neex yi léegi nag lay amatul faqad jaakum dikk na leen bayyinatu layu leer min rabbikum tukki suñu borom woo doon akum njub wa rahmatun ak yërmande fa man aslam kan moo gën a tooñ mi men kasaba ci ki weddi bi ayatillahi ci ay yàlla yo sax dafa mu dëddu ana ci moom sa naji si xal sa nono fay la sina yes di foon ni ñi nga xam dañuy dëddu an ayatina nee na sunu aaya soxla asaabi ñaaw mbugal bi ma kaanu liñ nekkoon yes di foon di ko dëddu biayatina yasdifuun al yansuruun ndax daañu mën a diku ila an taati yow ma lu mu dikka leen al malaikatu malaaka yi aw yaate yow mu dikk rabbuka sa borom aw yaate wala mu dikk baadu ayaati rabbik lenn ci sa aaya borom yow ma yaati bis bu dikkee baadu ayaati rabbika leen si kawte fi borom muy fenku jant bi ci sowu nga xam ni bu amee rek bunti tuub bi day tëj laayen faw du jariñ nafsan bakkan imaanuha nee na ak gëmam lam tàkku nekkul woon am na diggam bu jant bi xisee fenk sow bakkan bu gëm woon doo gëmati doo gëm du la jariñee ci dara wala nga gëm te fàggoo woon ci sa gëm yàlla dara moo tax lam tàkku nekkul woon amana diggam min xob ci jëkk aw kasabat wala muy fàggu fi imaane ci gëm xeyran aw yiw xool waxal intasir ci loolu kenn xamul kañ la yonent bi ne mujj jamono dañuy toog ba yàgg rek jant so ñuy xaar jant fenk ne guddi ga mel ni ñaari guddi ñu jekki-jekki rek gis jant bi soo fenk ci sow boobaa nag bunti tuub yi tëj na ci loolu kenn xamul kañ la xool waxal intasiru mu ñëndiku leen ko innaa nun muntasir way mu ñëndiku lañu bur yàlla ne inna la si ñi nga xam ni faraxoo te xele leen diinoom seen diina wakaano ñu nekk si yaan ay kuréel te mooy xeetu nasaraan yi ak yahut yi lasta déet yow min ci ñoom fi seen nga bokk nekk ci dara ndax yow sa diine benn pas-pas la rek muy yàlla lay digal ngay def moo lay tere ngay bàyyi inama amruhum naka seen mbir nag ilallahi jëm na ci yàlla su muy nabbi topp mu solo leen bi maakaan liñ nekkoon yafaloon di ko jëf man jaa képp ku dikk na bil asanate ànd ak yiw ku yenu sob yen jëf ju rafet ba teeri fa yàlla fa loo ñel na ko asru am saaliya fukk yu ni mel waxul rek ku def de waaye jëf ji nga di ko def ba yóbbaale ko fa yàlla benn bu baax boo def yàlla fay la ko fukk waman jaa képp koo xam ne dikk na bi sayaati ànd ak ñaawteef ku dikk ànd ak bokkaale jëf ju ban bàkkaar wala ju seddee fu ko fay illa misla lu du kemam ndax yàlla lu baax la am boo defee benn bu baax mu fay la fukk waaye amul lu bon moo tax benn bon bi nga def moom nga fi fekk boobu ñoom laa yes la mën a defu leen tooñ duñ leen wàññil dara xul waxal inna ni naka ma aadaani gindi na ma rabbi sa borom ila siraati jëm ci yoon mustaqim jub xocc diinan muy diina qayiman du di aji jub millata ibrahima diina ibrahima anifan ji nga xam aji jàng la jëm ci njub wa ma kaan nekkuloon min mushrikin ci ñu bokkaale xul waxal inna salaati naka sama julli wa ma nusuki ak sama rendi samay jaamu yàlla wala samay ponk aj wa ma yaay ak sama dund wa maatiya ak sama dee lillahi ñel na yàlla rabbil alamin kii borom bi léegi su ma jullee yàlla tax bu ma ajee yàlla tax su ma dundee moo ma dundal bu ma dee moo ma rey laa sharika déet aji bokkaale la ñeel ko loolu lépp seytaane mu ci wàllu wala iblis wa bi saalika ci loolu umirtu dañ ma digal man Muhammad waa na awlul muslimin may jaal benn jullit yi xul waxa xayrallaahi ndax ku dul yàlla
ab xii lay sàkku rabban muy buur woo rabbi rabbu kulli shay muy buur lépp lu mën a doon wala taksibu du faggu kullu nafsin bépp bakkan ila alayha lu dul war na ko loo fay faggu ci lu bon sa kaw lay daal wala tasiru du bakkaaru waasil aji bakkaaru yu sa oxra bakkaaru keneen kenn du yanul sa morom bakkaar bu ëllëgee su ma topp ila rabbikum seen borom marjihukum mooy seen delluwaay fa yunabbihukum solo leen bi ma kuntum la ngeen nekkoon fii taxtalifuuna di ko wuute wala si mooy ka xam ne jaala def na lakum leen xalaayifa ay kuutaay xalaayifal ard ngeen ay kuutaay yi suuf ñu doon suñuy baay doon seeni maam suñuy maam doon seen maamaati maam ba keroog rek di yàlla di soxla dend bi yëkkati ko noonu rek war a fa yëkkati na baadakum leen ci yéen fawqa baadin ci kaw leen darajaati ay martaba yàlla séddale nag li nga xam ne tam mooy daraja ji ak martaba yi waaw li yabluwakum ngir mu nattu leen rek fi ma ateekum ci lim leen jox cër yi mu nattu leen ci inna rabbaka naka sa borom sariul iqaab aji gaaw rek mbugal la waaw ni mu gaawee mbugal moom yàlla wi noona ko moom it la xafurun wallahi njëgalaa ko la rahimun aji yërëm la saddaqallaahu l-aziim yaa ahla daaril arqam asa bayaanu linnaas wa hudan wa maw'izatun lilmuttaqiin saddaqallaahu l-aziim wa balaga rasuluhu nabi Mustafa al karim